boy saraxndiku yaangi xol xet bu mu delu ci raihatuhu kon japp haqiqatan mi ngi tambali ci ba ngay raxa sahar kanam fofu ngay dugal yene bo demé ci borom asma yi non la ko wax boy raxa sahar kanam jangal fata ñett yoon lu ta nga koy raxa salé boy raxa sahar kanam la la wax ngeenel yu bari ngi ci nak mënu mako wax ci radio ay légui ko légui nga gis lu bare bare ske yalla dina leral sey bir sey bir waw nga raxas sa loxo ba sa cionchu boy massa loxo ba sa cionchu bi nga jang inna anzalnahu fi laylatil qadr di nga raw sey mass loxo inna anzalnahu fi laylatil qadr raxas raxas fele mais gauche ba sa cionchu bi inna atainakal kawfar bi nga mur seuk waxa bu yaato yaato ske massa sa bop ku lol la wax ak ñett yoon di nga am xam xam di nga am gudd fan di nga am daraja yalla dina la ko defal musal la ci pexey non boy massa nopi wa ta'iha uznun wa'iya lo deggati mokal ko ah waaw lo ba ske boy massa boy raxas tank ndoy jor nga jang ku lanu rabbil falah tanku chamu ku lanu rabbil nas nit dula meuna japp ci liggey du seuf du dara même bo tegon sa tank fu am liggey keur gogo day liggey bi toj Allahu akbar moy soy raxas sa tank ndey jor nga jang fa la tanku chamu bi ku lanu rabbil nas lolou lañuy jiddi japp khassul khawas demal ci benen laaj bi no comment ay kuy japp waro ñak kuy japp waro ñak wax na deug